moo tax baatu tasawuf baat bi wala baatu suufi parce que boo nee at tasawuf dañuy wax ne ibaratun an taai tawbati wa saai safai wa waawil wafai wa faai lfanai wal yaa il yaqin maanaam baat bi at tasawuf taa bi li muy firi mooy tawbatu nit ku tuub dellu ci yàlla saa u safai saat bi li muy firi mooy ku sellal ñeel yàlla waawul wafai waa bi li muy firi mooy ku motal kóllëreem digganteem ak yàlla mu ne waaye tamit mu am fanaa u faa ul fanaa yi mooy at tasawufu faa bi mu am faa ul fanaa léegi nag as suufiyu li ci yokk mooy yaa bi mooy yaa ul yaqin kon bëri na ku ñuy askanalee ne moom suufi la te fekk du suufi bëri na tamit ku ñuy askanee ne kii nii du suufi fekk suufi la ci boppam ndax tasawuf xam-xam la boo xam ne dañ koy jikkowoo waaye du wut école boo xam ne il faut nga bokk ci pour ñu doog laa tuddee que ne élève nga ci école boobu déedéet mën nga bañ a nekk mutasawwif kuy wone da ngaa bokk ci kuréelu turuq yi fekk nag axlaaq yeeg sifaat yi yépp mu ngi daje ci yow xam nga ni koo xamante ne dem na bay woote maarifatu billah dem na bay woote ne moom suufi la li muy ndamoo mooy que ne sëriñ diw daaneel naa ko ci débat nangam wala sëriñ diw sama sëriñ daaneel na ko ci débat nangam xam nga ne kooku tasawufoom des na parenthèse bu ndaw kenn bëri nañ ñuy wax naan baat bi fu mu jógee yu mel noonu waroon nañoo laaj tamit baatu mufassir fan la jógee baatu faqih fan la jógee baatu usul yi fan la jógee yooyu yëpp amul woon jamono yonent bi ba ci saxaaba yi ba ñu génnee amul woon kon ay baat la yoo xamante ni dañ kaa utiliser rek pour tegtale benn xam-xam boo xam ne moom mosu fee woon a ñàkk. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim ya himmata alcheikh احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا والفلد الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xamante ni day aju ci mbirum tasawuf suñu point tey mooy kan mooy suufi bi maanaam at tasawuf moom mooy xam-xam bi waaye suufi bi mooy kan lañu mën a définir ne kii nii suufi la ak fan la ñuy sukkandiku pour mun a wax ne kii nii suufi la comme ni ñu mun a waxee ne diw faqih la wala usuli la wala mufassir la wala muhaddis la wala sax handasi la wala yu mel noonu maanaam xam-xam bu nekk ñi ko jagoo dañ leen di askanee tur yooyu noonu kon baatu suufi kii nii suufi la suufiyanke la kan mooy suufiyanke balaa loolu il faut ñu taarif lan mooy tasawuf awalan pour ñu mun a xam kan mooy suufi bi islaam dafa ñëw ci ñetti maratib mooy maratibu diin athalaatha mooy islaam iman ihsaan islaam dafa am xam-xam boo xamante ni moom mooy jàngale martaba boobu moom la ñuy wax ilmul fiqhi ilmul fiqhi nag lim lay jàngal mooy booy julli nii ngay jullee bu yàqoo nii nga koy defaree booy woor noonu booy aj noonu waaye xam-xam boobu du la jàngal ragal yàlla bi nga war a am ci biir booy jaamu yàlla boobu xam-xam bii du la ko jàngal boo demee ci iman moom mooy jàngale yàlla lii mooy meloom lii mooy turam yenent yi lii mooy seeni melo lii mooy seeni tur malaayika yi lii la aljana nii la mel safara nii la mel yu mel noonu loolu moom mooy tawxiid mooy wéetal yàlla xam-xam boobu tamit du la jox dal ci sa xol du la jox itminaan mooy dal goo xamante ni paix intérieur la xam-xam boobu du la ko jox waaye daf lay jox rek pour nga mucc ci shirk lépp loo xamante ne du melo yàlla nga bañ kaa mellal yàlla lépp loo xam ne melo yàlla la tamit nga bañ kaa mellal jaam xam-xam boobu loolu lay jàngal mu des beneen xam-xam boo xam ne moom la ñuy wax ilmul ihsan mu ñëw ci ay xadis yu wér waaye gisuñu beneen école buy jàngale ilmul ihsan lu dul tasawuf comme ni fiqh di jàngale islam tawxid di jàngale iman tasawuf boobu nag moom moo lay jàngal nooy def ba nga am ragal yàlla bi nga war a am ci jaamu yàlla gi naka noonu tamit nga am teewlu ginnaaw bañ la waxee melo yàlla yi tasawuf lii lay jàngale maanaam école ihsan mooy an taabuda allaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ñaari martaba moo ci nekk ci buñ sukkandikoo ci xadis bi mooy fexe ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi janoog moom bu boobaa liñ la jàngaloon ci iman ci melo yàlla yi kene yàlla ku jege la yàlla ku màgg la
yàlla kuy dégg la yàlla kuy gis la melo yooyu noonu nga teewal ko ba sooy jaamu yàlla nga teewal melo yooyu noonu loolu la ilmu tasawuf di jàngale. kon boo xoolee moom mooy maqaama bi gën a kawe ci maqaamaatu diin muy al ihsan. martaba bu ci nekk nag dafa am ay góoram yenn saa yi nga gis ñu ne la diw faqih la kii nii dafa dégg fiqh ba masala boo ko indil yëpp mu décortiquer la ko waaye boo ko yóbbee ci tawxid rek boo ko fa pesé mu daanu. wala ñu ne la kii nii ku xam ilmu tawxid la boo ko fa yóbbee sifaatullahi yëpp ak asmaa u yeeg yu mel noonu yëpp mu tojal la ko waaye boo ko yóbbee ci tasawuf rek mu daanu. kon bëri na ku ñuy askanalee ne moom suufi la te fekk du suufi. bëri na tamit ku ñuy askanee ne kii nii du suufi fekk suufi la ci boppam ndax tasawuf xam-xam la boo xam ne dañ koy jikkowoo waaye du wut école boo xam ne il faut nga bokk ci pour ñu doog laa tuddee que ne élève nga ci école boobu déedéet. mën nga bañ a nekk mutasawwif kuy wone da ngaa bokk ci kuréelu turuq yi fekk nag axlaaq yeeg sifaat yi yëpp mu ngi daje ci yow. xam nga ni koo xamante ne dem na bay woote maarifatu billah dem na bay woote ne moom suufi la taxaw di dàggasanteeg moroomam di xuloog moroomam li muy ndamoo mooy que ne sëriñ diw daaneel naa ko ci débat nangam wala sëriñ diw sama sëriñ daaneel na ko ci débat nangam xam nga ne kooku tasawufam des na. wala li muy puukare woo mooy que ne diw xamul dara parce que masala bi wax na ci te xoolal nangam ak nangam yooyu du jikkoy tasawuf. suufi bi mooy ki nga xamante ni moom ay ayibam daf kaa doy walis yeneen ayiba dinañ ci ñëw ci yeneen point incha allah. beneen bi boo demee ci kashiful albas bu mawlaaya cheikh Ibrahim Niass saaxibul fayda mu ngi wax ci page 40-41 muy mellal lan mooy tasawuf ak kan mooy suufi bi. mu ne laysa tasawufu waxu jàmbur la indi waaye li tax ma ne waxam la mooy li mu teg ci ginnaaw. mu ne laysa tasawufu labsu suufu tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabi wala tagaashin ka an qad sirta majnuuna bal tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana waddina. mu ne tasawuf nekkul nga sol ay yére yoo xamante ne ay yére leen la wala yére yu doyadi ngay wane ne dangaa dëddu àdduna. mu ne du wut tamit di jooy di xaal di yuuxu di mbëkk dara ba gaa yi di zikar wala ba gaa yi nekk ci kuréel yi di woy qasida yi. mu ne loolu du wut tasawuf. mu ne naka noonu tamit du ay onk yu bëri bu ñu waxee dara da nga ni yooyu mu ne loolu yëpp du tasawuf. du wut fecc du wut tamit di tëb di dal di cëppi ba buñ la gisee foog la dof. ñu ne ko kon lan mooy tasawuf mu ne balit tasawufu an tasfuwa bila kadin. mu ne tasawuf mooy nga fexe ba sell min as-safa mooy nga sell an tasfuwa nga sell bila kadrin lu àndut ak benn tilim tilim. mu ne wa tatbaa al xaqa nga topp yàlla muy dëgg wal qur'aana ak al qur'aan wa diina ak diine. mu ne lii mooy tasawuf. mu indiwaat waxu abul fathi al busti radiyallahu anhu kooku dafa wax ne taxaalafa annaasu fi suufiya waxtalafu jahlan wa dannuuhu mushtaqan min assuufi walastu amnaxu hada al isma gayra fatan saafa fa suufiya xatta summiya suufi. mu ne nit ñi uute nañ ci baatu tasawuf fan la jóge ànd ak ne parenthèse bu ndaw kenn bëri nañ ñuy wax naan baat bi fu mu jógee yu mel noonu. waroon nañoo laaj tamit baatu mufassir fan la jógee baatu faqih fan la jógee baatu usul yi fan la jógee yooyu yëpp amul woon jamono yonent bi ba ci saxaaba yi ba ñu génnee amul woon. kon ay baat la yoo xamante ni dañ kaa utiliser rek pour tegtale benn xam-xam boo xam ne moom mosu fee woon a ñàkk. moom abul fath al busti mu ne nit ñi wuute nañ ci baatu tasawuf fan la jógee. mu ne am ci ñoo xam ne réer yóbbee na leen ba ñu foog ne dafa jógee ci yére mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sol yére bu ñuy wax suuf mooy ay leen. mu ne ñooñu dañoo réer waaye baat bi tur jógewut foofu. mu ne man du ma tuddee suufi lu dul ndaw boo xamante ni dafa sellal ñeel yàlla sellal ay mbiram mu mujj nekk ku ñu sellal mooy saafa fa suufiya xatta summiya suufi. sellal na ba yàlla nangu sellalam googu noonu maanaam sellal na zahiram yàlla sellalal ko baatinam mu mujj mu nekk ku sell kooku rek laa koy wax. léegi nag Baay Ñas radiyallahu anhu ci biir wax ji ci suuf rek mu bind foofu noonu wa hada awjahul awjuhi indi. mu ne lii nag moom moo gën a wér ci baat yi ñu fi mën a tudd yëpp ci man maanaam man damaa jàpp ne lii moo gën a rëy kane ak tasawuf wala as suufi mooy koo xamante ne dafa sellal jëfam ngir yàlla subhanahu wa taala. moo tax baatu tasawuf baat bi wala baatu suufi parce que boo nee at tasawuf dañuy wax ne ibaratun an taa i tawbati wa saa i safaa'i wa waawil wafaa'i wa faa'il fanaa'i wal yaa'i yaqin. maanaam baat bi at tasawuf taa bi li muy firi mooy tawbatu nit ku tuub dellu ci yàlla. saa u safaa'i saat bi li muy firi mooy ku sellal ñeel yàlla.
waawul wafaa yi waa bi li muy firi mooy ku motal kóllëreem digganteem ak yàlla yàlla waxoon na yéen jaam yi delloo leen dénkaane yi seen borom ki nga xam ne dénkaane bi moom xam na ne gis gi wax ji dégg bi dund bi bëgg bi kàttan bi yëpp yàllaa ko moom dafa kakaal mu delloo ko kooku moom la ñuy wax al mutasawif mu ne waaye tamit mu am fanaa u faaul fanaa yi mooy at tasawufu faa bi mu am faaul fanaa léegi nag as suufiyu li ci yokk mooy yaa bi mooy yaaul yaqin kon ki nga xamante ni am na safaau ba am ci yaqin kooku moom mooy as suufi moo tax boo xoolee ci biir saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain am na ci ñoo xamante ni ay suufiyanke la ñu woon ndax lañ meloo woon nañ melo yu mel noonu ba am ci kuréel sax boo xamante ni ñoom la ñuy tuddee ahlu suffa ñi nga xam ne ci biir jàkka yenente bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon dëkk li doon seen yitte rek mooy tudd yàlla ak waxtaan ci yàlla ba yàlla màggal leen ba wax yenente bi sallallahu alayhi wasallam na leen topp na dem ànd ak ñoom mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaka anhum turidu zinata alxayati addunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawaahu wa kana amruhu furuta sadaqallahu alazim yàlla ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam na nga dem nga ànd ak ñi nga xamante ni dañ may tudd subaak ngoon bu dégg bëccëg te soxla wuñu lu dut man yàlla ne bul jéngal sa bët bi ci ñeel leneen wala ñeel keneen ñi nga xamante ni dañuy sàkku mbiram àdduna ma mujj wowal seen xol ndax dañ maa tuddatut kon ñooñu kawe nañ ci yàlla ba yàlla di wax yenentam bu tedd bii na dem ànd ak ñoom mooy ahlu suffa yenente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen a soppoon lool Abu Hurayra ci ñoom la bokkoon muy ahlu suffa ridwanullahi alayhim ajmain naka noonu taabiina yi ñu ci gën a bëri ñi ci gën a xam sax ñu ci gën a bëri ay suufiyanke la ñu woon donte ne ba tey baat bi fekk feeñagut woon foofu li ñu xamoon rek mooy ilmu tazkiya wala az-zuhdu mooy xam-xam bi sellal xol wala ku dëddu àdduna mooy nga jublu ci yàlla rek subhanahu wa taala ku mel ni ñoom Abu Hanifa wala Hasanul Basri ñoom Abu Hanifa an-Nu'man ñoom Ahmad ibn Hanbal ñëpp xamee woon nañ ko tasawuf ba bind na benn téere tuddee ko az-zuhdu ku leer téere bi rek xataa muqaddima bi rek di nga xam ne kii nii kaana min al mutasawifin bokkoon na ci suufiyanke yi ridwanullah alayhi naka noonu al imaamu nawawi bi nga xam ne moom moo sharxa saxiixul muslim boroom xam-xamu xadis boobu noonu ku màgg kooku moom ba muy sharxa saxiixul muslim tarjama yi mu defal ay sëriñam yu bëri da ngay gis kum ci tagg bu tagg bi demee ba sës rek danaan la kaana suufiyan nekkoon na di suufi maanaam kooku kawe woon na ba nga xamante ni bokkoon na ci suufiyanke yi ridwanullah alayhi kon loolu lim lay won rek mooy que ne xatta imaamu nawawi bi nga xam ne jëlee na ay xam-xamu xadis di tagg ñii nii te nit ki boo ko soppee rek da ngay topp ay mbiram kon hada yadullu ala annahu kaana suufiyan radiyallahu anhu naka noonu al imam cheikh al islam ibnu taymiya bi nga xamante ne ñenn ci suufiyanke yi sax dañoo réere ay mbiram ba dañ koy inkaaru génne ko ci tasawuf raghma annahu kaana suufiyan moom suufiyanke la woon li ñenn ñi di bañ di dégg bind na ay téere yu bëri di wax ci tasawuf bokk na ci at tasawuf wal fuqara bind na benn téeram tuddee ko noonu di wax ci tasawuf naka noonu tamit sëriñam mooy Abdul Qadir Jaylaani parce que da ko doon lim moom ci ay sëriñam te bu waxoon ay mbiram ba pare da doon wax qaddasallahu sirrahu yàlla na yàlla ñeŋal mbootam te loolu baat boobu noonu mutasawifuuna ñoo koy utiliser moo tax ñi nga xamante ne dañuy weddi tasawuf di askaniw ci ibnu taymiya dañuy bañ ne Abdul Qadir Jaylaani suufiyanke la woon waaye loolu dafa xaw a reetaandu sax Abdul Qadir Jaylaani nga xam ne bokkoon na ci akaabirul mutasawifina radiyallahu anhu naka noonu tamit ibnul qayyim al jawzi mi nga xamante ne booy déglu ay xikamam wax yi muy wax ni mu amee sagesse da ngay xam ne kii nii suufi la te bind na ay téere yu bëri yoo xamante ne day wax ci tasawuf bokk na ci téereem bi nga xamante ni wax na ci mutasawifuuna yi wax yu kawe mooy sifatu safwa téere bu am solo di wax histoire suufiyanke yi niñ doon dundee di xiirtal nit ñi tamit pour ñu jëm ci naka noonu tamit madaariju saalikin bi nga xam ne maa ngi gërëm sama benn xarit Souleymane Dem moo ma ko aal mu nekk téere bu am solo lool képp kuy baaxis maa ngi lay sàkku nga liir ko muy madaariju saalikin bi nga xam ne ibnul qayyim moo ko liir boo ko liiree rek di nga xam ne ñoom ibnul qayyim ñoom ibnu taymiya ak ñu mel ni ñoom noonu ñëpp wax yi ñu doon wax ci suufiyanke yi mooy suufiyanke yi nga xamante ne jaaruñ ñoom xam nga xam-xam bu nekk rek bu fekkee da nga naan ndeem am na ñu ci bon rek dañ koy jël sànni kon amul xam-xam buy des fii nii ndax xatta tafsirul quran am na ci ay borom yoo xam-xam yoo xamante ni dañ doon jël ay israiliyat di ko duggal ci tafsir yi naka noonu ci xam-xamu xadis naka noonu ci xam-xamu usul yi nga xool ñoom Ahmad ibn Hanbal seen jamono mooy jamono bi ñuy wax mbirum xalqul quran am na ci ay borom xam-xam ñoo xamante ni dañoo taxawee ànd ak loolu noonu
kon ça veut dire que du wut ne xam-xam bi am na ñu ci jubadi rek dañuy sànni xam-xam bi déedéet moo tax ñoom ibnu taymiya ak ñoom ibnul qayyim ñiñ doon dal ci suufiyanke yi mooy suufiyanke yi nga xamante ni dañoo duggal ci tasawuf loo xam ne bokku ci te loolu qu'on soit honnête dafa am ci mbooloo moo dem mooy li kulli qawmin saalihun wa taalihun ibnul hajar al asqalaani noonu la meloon moom dafa doon wax ne lii féexal xolam mooy toog ak borom xam-xam yi nga xamante ni duñu wax lu dul ci yàlla ñooñu mooy mutasawwifuuna parce que ñi dul ñoom dinañ waxtaan ci yeneeni masail yu bëri waaye li ci gën a bëri di waxtaane ñoom suufiyanke yi mooy waxu yàlla moo tax moom mu def benn tarjama bu yéeme ci Abdul Qadir Jaylaani ci wax ay maqaamaatam wax ay futuhaat yi nga xamante ni yàlla may na ko mu bind ci lu bëri luy wane ne kaana yashtaquhum da doon féexalee xolam da doon namm bokk ci as-suufiyuuna comme ni ma waxee nit ki mën na nekk mutasawwif fekk doo suufi mooy kuy jéemantu pour baax waaye fekk eggagoo ci tasawuf yàlla ñu ko yàlla may martaba bu kawe la ñii ñu tudd nii ñëpp ay suufiyanke la ñoon waaye lañ leen a wax rek pour wane ne tasawuf yàgg na te magu diine yi ñu ci gën a bëri muy xam-xam bu mu munti doon ci islam mu ngi jaaree ci ñoom mu ngi jógee ko ci ñoom naka noonu tamit daawa yi gën a yaatu adduna bi islam fu mu dugg fu bëri fekk du guerre moo ko fa dugal rek boo xoolee mutasawifuuna yi ñoo ko fa dugal kon almuhim li am yitte rek li am solo mooy nit ki fexe ba xam ci li mu nekk mooy lan boo demee ba naan ana mutasawif man damay boole sama bopp ci mutasawifuuna yi fexeel ba xam mutasawifuuna yi ci lan lañ nekkoon nga nekk ci waaye tamit nañu xam ne xam-xam bu nekk rek dafa laaj istilah du wut ne ñëw nga lire seeni wax rek nga comprendre tey xel nangu wut ku dégg français wala anglais lire benn livre médecine rek suba nga ubbi sa cabine naan da ngay faj wala da ngay opérer déedéet naka noonu tamit du dégg nga arab rek boo dégloo waxu usuli yu ne yi da ngay xam-xamu usulul fiqh wala usulul diin déedéet du wut ne dégg nga arab tamit boo liiree mustalah ilmul hadis rek da ngay xam ilmul hadis naka noonu tafsir naka noonu yeneen xam-xam yi du wut ne nit ki liir na xam-xamu kiimiyaa rek yusbihu kiimiyaa yi mbir mi demee wut noonu kon tamit naka noonu tasawuf du wut ne liir nga seeni téere rek da ngay xam waa ji waxoon na ne laa taxsaban bil kutubi misluna tasiru fa li dajaajati riishun lakin la tatiru mu ne bul foog ne am nga ay téere yu bëri rek da ngay mel ni ñun ci dox mu ne xamal ne ginaar am na ay laaf waaye mënut naaw kon naka noonu tamit nit ki mën nga am ay bagage yu bëri ci xam-xam yu bëri waaye xam-xam bu nekk dafa am ay góoram boo bokkul ci góor yooyu noonu doo leen mën a firil moo tax musiba bi li koy waral yépp mooy que ne diw wax na nangam ci téere bi lii la si jublu déedéet yow neen loolu nga ci déggee waaye diw jubliwu ci loolu kon daal bu ñuy tënk rek suufi bi mooy ki nga xamante ni moom fexe na ba sellal digganteem ak yàlla ci jaamoom muy ci zahir muy ci baatin mellooy jikko yu rafet yi jikko yi nga xamante ne mooy jikko yi yaatu jikko yi baale jikko yi mën a toléré yu bëri dox jëm ci yàlla rek yàlla doon sa soxla kooku moom mooy suufi lu jafe la waaye lu yàlla di xéewalal ay jaamam la ci bu ñu góorgóorloo ndax yàlla wax na ci alquran mu ne in tastaftixu faqad jaakumul fath saa yu ngeen sàkkoo ubbite rek ñun dinañ leen ubbil yàlla ñu yàlla may ubbeeku googu noonu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ci suñu yeneen vidéo incha allah dinañ xool point yi nga xamante ni mutasawifuuna yi ñu ngi ci mu nekk seeni aqida ñu ñëw leeralal ko jaamu yàlla yi ñu mun cee mooy comprendre ko walis nekk di werante ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy weddi tasawuf dama am habitude su ma waxee benn waxu Baay Ñas mooy fi muy waxee ne fa hal yuxsayan yuuxun lada kabadi sama nubaaxan li maglulil kilaabi darira Baay Ñas dafa laaj mu ne asama biddéew bi ñuy wax yuux ba nekk ca kaw asamaan est-ce que mbow yi ko xaj gii di mbow dina am lu mu koy yàkkal kon ki nga xam ne tamit moom moo féete oto yi ci kanam oto yi ci ginnaaw ñoo koy corné waaye moom warul perdre temps am ci di leen répondre ci corné yooyu noonu na avancé rek dem yoonam mutasawwif bi tamit noonu la moom dafa am jubluwaay mooy lan mooy yàlla subhanahu wa taala waxu nit ñi buñ ko mus a delloo ci ginnaaw ndax dañuy wax ne waxu doomu aadama yi amul dara lu muy wàññi ci koo xam ne dafa mat ci yàlla ñu yàlla may loolu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh